salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu vidéo dañoo ñëw ci loo xamante ni lu am solo mu nekk benn question boo xamante ni dañu ko fiy laaj lu bëri mooy naka la ñuy def ba télécharger ay application pour PC maanaam Windows yi nga xamante ne dañoo am système d'exploitation seen machine Windows moo xam Windows 7 Windows 10 naka la ñuy def ñoom ba am ay application comme ñi nga xamante ni dañoo yor téléphone ni ñuy duggee Google Play ñeneen dugg App Store ñoom naka la ñuy def ba télécharger application voilà léegi ma dëgtal leen question bi ba pare ñëw si tontu bi. salaamaaleykum waa Xarala Academy maa ngi leen di ziar naka yitte yi li ëpp jàmm mais Master man tey dama bëggoon ngeen jàppale ma ci site yi nga xamante ne dinañ ci mën a télécharger Windows Store dama ko yittewoon loolu fan yi mais am ci yaakaar lool ci yéen nag bien des choses à vous maa ngi leen di xaar merci. voilà comme ni ñu ko déggandoo ñun ñëpp mu ni moom looloo ko jaaxal amoon Windows Store ci machine am mais gisatu ko voilà Windows Store baax na trop pour ñi koy utiliser wala ñi ko am seen machine parce que foofu moo gën a moom la ñu gën a garantir sécurité parce que application Store Windows foofu duñ bàyyi n'importe quelle application dugg fa wala duñ bàyyi logiciel bu nekk mu fay dugg voilà. moo tax bu dee da ngay télécharger en ligne di télécharger si net bi da nga war a def attention bu baax xam site yi ngay télécharger di xool ba xam amul ay virus yu ñu defaale ci application voilà mën nga utiliser am na ay logiciel yoo xam ne day analyser application yi ba xam am na virus wala amu ko bu dee bëgg ngeen ci ay leeral tamit mën ngeen ko def si commentaire bi voilà. léegi application yooyu yi ñu leen tànnal tey maanaam site yi nga xamante ni fi ngeen télécharger dañ ko ordonné par yi nga xamante ni ñoom lañ def analyse bi ñu ñëw si ëpp sécurité. parce que trois yi ñu ci njëkk a def lépp yooyu analyse bi ñu ci def mooy 93% sécurité bi garanti nañ ko comme sécurité 100% amul waaye yi ñu ci jot a def analyse yëpp 93% garanti nañ ko ok léegi bis njëkk moom mooy Ninite mos nañ ko def benn vidéo moom du yamul ak yeneen yi xam ne da ngay ñëw rek télécharger benn dem si yoon bu la neexee mën nga. télécharger ndoo par exemple 10 applications à la fois par exemple mën nga cliquer nga check Chrome dinaa leen defal lien site yëpp ci description vidéo maanaam ci suuf voilà mën nga marquer ay kii yu la neex boo paree nga cliquer fii get your Ninite voilà boo cliquer rek day commencer di ko télécharger voilà mu nekk premier site bi nekk site bu intéressant voilà bis topp moom moo nekk Major Geeks voilà mu nekk benn site bu simple boo xamante ni application boo bëgg mën nga ko fa fekk côté bii la ñuy lister application yi am na anti-malware am na tamit Android am na antivirus pour antivirus su téléphone am na tamit ay outils comme fii par exemple web development boo duggee fii da lay indil application yi nga xamante ni ci web development la. léegi nga xool application bi nga soxla rek nga daal koy télécharger voilà site bi pour nga télécharger simple na da ngay cliquer fii comme fii nii download moo nekk nii boo cliquer download rek mu daal koy télécharger ok beneen site bi stop mi ngi tudd Snap Files tam beneen site la boo xamante ni da lay permettre nga mën a télécharger application Windows boo duggee am na fii nii. nga ñëw fii yi la neex wala nga def top 100 par exemple wala more plus top 50 user favorite maanaam utilisateurs yi 50 applications yi ñu gën a bëgg moom moo nekk nii léegi bu doon da nga bëgg a télécharger benn nga cliquer using free registry cleaner léegi boo cliquer ci application bi nga soxla day ñëw nii ci page bi moo nekk nii léegi fi ngay cliquer rek download engine registry free mi ngi nii nga cliquer fii nii. beneen site bi stop mu nekk tamit site boo xamante ni ñi koy utiliser bëri na te tamit niveau de sécurité bi tamit avancé na bu baax a baax ok mu nekk file purement moom am na ay jeux par exemple games am na tamit yeneen application comme codec am na VirtualBox am na application yu bëri yoo xamante ni pour Windows la mu ngi ci biir boo bëggee télécharger benn da ngay cliquer par exemple VirtualBox 6.02 léegi. dala koy indi fii fi nga télécharger nga cliquer fii nii non fii nii boo xoolee nga cliquer nii download voilà boo cliquer teg mu télécharger wu ok
beneen bi mujj si liste tey bi mu nekk benn site boo xamante bu intéressant la parce que bii moom da nga si mën a télécharger application Windows Linux Mac Android mais ñun ñi si intéresse tey moo nekk application wu Windows voilà léegi booy télécharger application Windows nooy def boo duggee site bi rek da ngay cliquer fii nii mu nekk site boo xam ne ñi ko utiliser bëri na trop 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 parce que xoolal fii nii ñaata la 3 millions 300 non ñaata 3 milliards 3 milliards 300 1 million 576 mille 661 voilà pour ñi nga xamante ne ñoo utiliser site bi ñoo siy télécharger quoi de téléchargement léegi nga cliquer fii Windows ok boo cliquer Windows da lay indil produit yi nekk pour Windows gis nga day indi tamit ay actualités yoo xamante ni pour Windows gis nga actualités yi ñoo nekk nii wala ay tips astuces ak ay astuces yoo xamante ni pour Windows la voilà ñoom li si gën a intéressant site bi mooy ñoom toujours dañuy def ay review maanaam dañuy xool équipement yu bees wala application yu bees yi ñu yaa si def ay article loolu tamit da la may nga mën a choisir ban entreprise moom ngay non ban application ngay télécharger quoi ok par exemple boo duggee catégorie antivirus mu ngi nii am na Mac AVC MCIFI bizarre nga cliquer boo cliquer téléchargement bi moo nekk nii download mooy lien de téléchargement bi mbokk yi den seen Xarala Academy ñi ngeen sant di leen gërëm ma yaakaar ni jaruñu ngeen tutoriel bu baax yéen tamit ku si am question mën ngeen ñu koy yónnee ci numéro yi nga xamante ne affiché nañ ko wala nga envoyé ñu ko par mail jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci